salaamaaleykum téléspectateur Pro by As yi ñi saan di safoo Pro by As ak seen xarit grand père ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen baalu ak di leen baal ak ci korte bi ñu passé yàlla ñu yàlla boole jéggal lépp luñ ci woor yàlla nangul ñu ko deful ñu ko yiw faju aajo àdduna ak àllaaxira by As groupe WhatsApp 1 ba 6 amuñu seen fay ndax koor gi grand père joxewul thème waaye chaque jour ngeen génne seen thème dogaloo ko seen bopp débattre ko seen bopp kontaan nañ ci yéen gis ne ni ngeen jàppee Pro by As da ngeen jàpp too bàyyi ñu leen di sant bu baax a baax di leen gërëm amuñu seen fay waaye by As surtout di nuyu ñi nga xam te ni ñi jàppoon ci nit bi ñuy joxe ndogu yiw yàlla na ngeen ko moom ndax seetaanu leen ñu bëgguñu wax seen tur xam ngeen seen bopp As expert en couple ñëwaat na 23e numéro ñoo ngi jégalu bu baax a baax ci retard bi waaye As mënuñu dem te remercier ñu waa groupe WhatsApp touche pas à ma sœur suma frère Ismaïla Kambi yor ko waaye groupe Facebook Femme Chic groupe Facebook T de Dakar T de Thiès suñu ay xarit lañu ma ci nuyu sama sœur Abi Gueye di def liggéey bu am solo moom tamit à travers groupe WhatsApp yi mu yor parfois thème Pro by As di ko dugal si groupe bi c'est important Abi Gueye ñu ngi lay nuyu baax di la sant di la gërëm di la remercier ci liggéey bi ngay def di la encourager parce que aussi ñëpp sëy ñëpp ci war a jàpp ñu ñëpp war a waxtaan ci sëy pour sëy yi defaru jërë ngeen jëf kontaan nañu ci yéen by As xam nga nooy def da nga ma jox 23e épisode bi ma seetaan ko ñu seetaan ko ma joxe sama point de vue yéen ngeen joxe seen point de vue à travers vos commentaires Pro by As expert en couple grand père. salaamaaleykum. waa jeg ci loo ne. dama la woo ba sonn nga ban jëloo ma jëm ñi daal. pourtant sama téléphone baa ngi nii de. téléphone bi nekk nii ma lay woo doo ma jël jànk am na lu xew Marème am na loo ma waxul de am na loo may nëbb. pourtant du dara sax. si dara la parce que yow man saa yi ma fi ñëwee. doo fi nekk yaa ngi stressé wu xam nga fët yi kenn xamatul li ngeen nirool Marème benn say metteetul reviens sur terre yow lan la. sama résultat yi ma war a jëli Fatima. résultat bi lan la noonu. 10 ans mu koy sëy ci kër mënu maa fexe ba am doom dafa metti. Marème xoolal sa yël un siècle gis nga doom mi ngi ci loxoy yàlla comprendre naa la de waaye tamit xamal na jullit nga te jullit dafa war a gëm yàlla gis nga doom saa bu gënee ci yow danga koy am Marème jógal nga dem nga jëli say résultat bu ci am lenn looy tiit. ak nit ñi nga xam ne wax rek la ñuy def. ndax Marème jaaxal nga ma Marème yaa ngi Sénégal li fi xew xam nga ko xam naa ko gis nga nit ñi kenn mënu leen teree wax jógal nga dem nga jëli say résultat man sax maa ngi dem. man stress bi man àttan ma ko Marème bii mooy 3e fois maa ngi lay defal analyse bi mais gisuma ni yow dara jot na la dara jotu la. dara empêché wu la pour nga am doom. demee incha allah dangay fexe waxtaan ak sa jëkkër. ngeen ànd poste ba ñu xool ko. feebar bi mën na nekk ci moom. waaw waaw. kon góor dina jaasim. bien sûr xanaa xamoon ni ci góor ñi sax la ëppee ndax soit ndoxam mën na bañ a mat wala soit baaxul incha allah boo àndeek moom mu ñëw ba ñu xool ko mën nañ ko defal ay traitement ba incha allah lépp dina baax incha allah. di ngeen am bant incha allah yàlla. merci beaucoup. ok maa yow jéggal ma tum naa ko jéggal ma dootul amati yow ma. mën naa la. waaw looy toog di bàyyeeku ni. dangaa génnoon. waa sànq bi may dem yaa ngi ci ginnaaw. c'est vrai. waaw mais lan la. yu nii xam nga ni man maa ko doon mel fan yii yëpp. xam nga ni gëj nga maa gisee nii ma kontaan nii. loolu de dëgg la moom. wala la. du dara. ak nouvelle bu neex ma la andil. yii neexal ma. ah mais yow xam nga yow sama xarit nga. neexal ma rek ma wax la ko. yow sama xarit nga loo bëgg rek yàlla nay jàmm. loolu dafa leer. ci sage-femme bi laa jóge
xool na ma nee na dara daluma dara daluma dama kontaan moom vraiment tey mais bala ma doon gën a kontaan bu subaa yow tamit ñu ànd ñu dem ñu xool la pour une fois rek pap baax na dégg naa li nga wax dinaa la ko nangul mais man tam dama la soxla. jàmm. ay Patra. waaw. waaw. toogal. bugguma sama njaboot génn ci biti di ko déggee ci mbedd mi yow soo gisee mu woo la c'est parce que sama yaay nekku fi te kii sama jabar la yàlla dafa def ni dama ëmbal pap alhamdulillahi rabbil alamin nii la ndax nga mën a setal sa bopp car masha Allah lii moom bett ma woon car masha Allah tubaar fa kàll lii bett ma woon waaye nii rek la mënoon demee yow yaa bon yow Patra yow man am naa yow loo amul est-ce que man defal naa sama bopp lu ma la defalul. dëgg bu jotee dañ koy wax. lii mooy dëgg. waaw 10 ans ngay sëy si kër gi amoo doom jooy dégguma ko ma wax bàjjen sama yaay déggul ko wax maam. dem ci mbedd ma njaaloo am doom nga ne loolu mooy dëgg. waaw bu fekkonte ne dangaa yore sa doom si biir kër gi mu ma naan bàjjen di wax sama yaay maam bu ëmbalee ma xas ko ba mu ràpp waaye yoroo sa doom nga baal ma nag jigéen bu feebaree mënul am doom day faju waaye yow 10 ans nga di ko sëy amoo doom jooyul si kër gi dañoo sonn kër gi doom daf fee war a jooy yenn yi du dëgg du yoon demal faju ji waay nga baal ma. kan moo faju man. yi maa ngi jéggalu sa rongoñ yi tuuru sa xol bi buubu sa àdduna bi di rekku danga bëggoon te sincère ab doof bu gàddu l'aspect sa fayda gi ma turlu sa fula bi ma fuli sa sak bi ma saki xeex nga ndax man ma jéppi la ay fan mbaayi la badan danga xeeroon ci man bëggoon nga man wóor na ma mbëggeel gi ëppoon na lii ëpp tuuru As ñoo seetaanandoo épisode bi mu nekk lu fréquent ndax 50% des ménages au Sénégal yu tas cas bi moo ko tas xam naa ci dara def nañ sondage ba gis ba xam ko topp nañ ko wax nañ ci ba xam ne 50% des ménages au Sénégal cas yi moo ko tas mais lan moo tax leen rek moo tax As leen rek moo tax ñun préparé wuñ ñu pour ñu yor jabar suñu jabar yi préparé wuñ leen pour ñu sëy loolu rek mooy problème bi au Sénégal ñu war a jàngal xale yu jigéen nan la ñuy sëyee jàngal xale yu góor yi nan la ñuy téye jabar mais nag c'est dommage que tel n'est pas le cas parce que actuellement préparé wuñ kenn suñu du góor ñi du jigéen ñi normalement sëy dañ ko war a préparé
à bas âge nga préparé sa doom wax préparé mu doon responsable préparé ko nan la ñuy téye jigéen préparé ko nan la ñuy téye sa borom kër bu dee jigéen nga c'est dommage que loolu amul te noonu la société waroon demee dañu war a jàngal xale yu jigéen nan la ñuy séyee jàngal xale yu góor nan la ñuy téye jabar mooy problème bi rek waaw mais nag sa soxna wax la de la kaay nga faju soxlul preuve t'as pas besoin de preuve wala bu fekkee da nga wóor sa bopp ba ut preuve takkal jabar andi mais du nii la ñuy utee preuve pour après vexer sa jabar loo ciy gagné après ay duma nga ci gagné léegi tu préfères sa jabar ni ko man góor laa mën naa lii nga dem def ko ci àll bi gars yi nañu xoolaat suñu comportement bu baax tey am doom yàlla moo koy joxe te lii baaxul sax ci jigéen buy seet ndax déjà déggoo sëru jëkkër ji mi ngi ko naan lii man du ma ko sax toogaal horaire laa jënd wax ko sama yaay parce que yàqamti woon na ko Sénégal problème mu sëy am doom lañu am booy sëy kër te ama fa doom pour ñoom doo nit day yomb ñu gaafal la excusez-moi day yomb ñu gaafal la dun la teg fi ñu la war a teg et pourtant ñun ku ci ne si ñun ku mu dal fréquenté kër ñi am kooku dal na ko da nga naan dégg tan diw de suñu kër la ne seen ba màgg amul doom mais ña ne ci kër ñu koy def doom kenn ku si ne dund nga ko ah sa papa dana yor ñetti soxna nga kenn ki nga xam te ni muy sëy sa wayjur bu góor ba nu muy nekkee mag yar leen ci kër gi ngeen màgg ba koy wax yaay amul doom mais dérangé wu ko sonalu ko parce que sa papa da ko waajaloon ci loolu sa papa da ko soutenir ci moment yooyu noonu da ko soutenir ci moment yooyu noonu moo tax suñu tante yu njëkk daan sëy ci kër ba dem ba mekk mag amul doom du leen dérangé ah du feeñ ci ñoom fenn dañuy gën a heureux parce que dañuy dem ba doomi ci kër gi doomi papa yaay lay wooy ñoom nañu sëy rek rek tax loolu moo nekkoon seen objectif sëy bi c'était ça ñoom nañu sëy ñoom pour am doom il faut ñu xam ne aussi sëy du pour am doom waaw sëy nekkul pour am doom war ñu sëy dañuy sëy pour jaamu yàlla nag mooy xool diggante boo ne mu def fa la ko neex mais pour ñun boo sëy 1 mois rek war nga commencé xàqandiku sa xel commencé tey nga commencé wocc pour ñun loolu la boo nekkee ci comme sa takk jabar 1 mois boo takk jabar mu sëy si 1 mois 2 mois 3 mois gisuñu si jabar commencé di tufleeg xelam bi tey wala muy jënd ay daqaar ak yooyu pour ñoom sax doo góor duñ sax wax ni kii daa dañ naan kii du góor fekk chaque jour yaa ngi lis si xaar yàlla suñu borom moo defa ko li muy defa ko rek da ngay lis si xaar kay ba gis waaye nekk par force da ngay sëy par force da ngay am doom yàlla ma ko joxe ak épisode bi du ma ci sori parce que à suivre nga def gis nañ ni à suivre def noonu dañ xaar ba épisode bi di ñëw ñu xool fu muy mujjee dañuy xool fu muy mujjee xool fa la ndaw si du mujjee ak borom këram dina toog ci kër gi du fi toog loolu lépp ñu ngi koy xaar ci épisode bi ñëw li lañ andi woon di remercier waat gars yi ci xaar bi di wax ne Proba reprendre na activité am koor gi jeex na ñëwaat nañu dañ am yeneen facette ak yeneen bagage incha allah rabbi expert en couple grand-père Pro by As